notre collègue Guy-Marie Sagna. Daba Wagnan se prépare. nuyuwaat naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Monsieur le ministre, ci rapport bi ñu jàng tey ci suba page 405 ñu ngi ci bind ne page 405 1 2 3 4 quatrième paragraphe. Toutefois, le ministre a souligné quelques difficultés rencontrées au cours de la gestion 2022, notamment le déficit de la formation continue du personnel de supervision et d'encadrement dû à l'inexistence de crédits dédiés, l'insuffisance de ressources humaines spécialisées, la vétusté des équipements météorologiques et des locaux, ainsi que l'insuffisance des moyens du crédit du transport. ci gàttal fii daal yaa ngi fi wax jafe-jafe yi nga xam ne ci tënk ñàkkum xaalis moo ko waral. ñu ñëw ci page 406 troisième paragraphe. Cependant, députés yi ñooy wax, ils n'ont pas manqué de souligner la faiblesse du budget du ministère et plus particulièrement les montants dérisoires qui ont été alloués à certaines structures importantes telles que la direction des transports aériens qui ne dispose que d'un budget de 12 millions de francs CFA et l'Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie ANACIM. maanaam ci gàttal député yi ñëpp ñu ngi naqarlu li nga xam ne ce ministère amul xaalis bu doy. man Guy Marius Sagna dama bàyyi di naqarlu budget ministère yu ndaw budget agence yu ndaw budget direction yu ndaw dama ko bàyyi naqarlu parce que naqarlu bi du yoon. ñun député yi waratuñu naqarlu budget bu ndaw ci ministère ndaxte li tax budget ministère yi ndaw ñun ñëpp xam nañ ko sàcc alalu askan bi la. dañuy waxante dëgg booy naqarlu da ngay naqarlu loo xam ne mais leneen moo ko waral. mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ministres yi ñoom ñooy directeurs yi ñoom ñooy sàcc alalu askan wi ci ministères yi ak ci directeurs yi ñu recevoir leen ñuy naxarlu budget bu tuuti mais y a quelque chose qui cloche. ñun waratuñu fii naxarlu ay budget yu tuuti li ñu war a naxarlu mooy nañu bàyyi sàcc xaalisu askan wi ci ministères yi ak ci directeurs yi. monsieur le ministre kii yow la monsieur le ministre kii yow la. damay doxantu ay dëkk yu mel nii Mekkagit ma gis ay ambulance ñu bind ci don de Doudou Ka balaa ngaa nekk directeur wala ministre musoo mayee ay ambulance may wër ci dëkk bi mais ñu ne tabaski ñu ne Doudou Ka may na xar Ousmane Sonko keneen ak keneen. gis ngeen sama micro bi bàyyi leen ni ngeen koy def. Depuis quelques jours, quand je parle au niveau du micro, c'est comme s'il y a une tentative de sabotage. La qualité de la communication n'est pas bonne. Vous arrêtez ce que vous faites. Nous leen ñu tere RTS, tere leen ñu Soleil, tere ñu APS, ñu ñëw fii vous faites des sabotages sur le micro. Vous arrêtez ça. Monsieur le ministre Doudou Ka kii yow la balaa ngaa nekk ministre wala DG musoo maye xar. Monsieur le ministre balaa nga nekk ministre wala DG non du loolu sax laay wax AIBD man Casamance man doomu Casamance la doomu Ziguinchor la donc Casa Sport sama xol laa ko teg ni ma tegee tous les clubs sénégalais sama xol. Monsieur le ministre lu tax parce que dañ la nommé AIBD nga jël 50 millions jox ko Casa Sport. Je précise Casa Sport war nañ ko may ay milliards. US Gorée war nañ ko may ay milliards AS Jaraaf war nañ ko may ay milliards mais le problème mooy d'accorduma ak président Macky Sall saa bu nommé ministre fenn wala mu nommé en fait directeur fenn ñooñu di jël xaalisu ministère bi xaalisu direction bi di ko yóbbu seen dëkk ba pare di bugg a jaxase sénégalais yi seen biir. lenn laay laajte est-ce que AIBD bi Teungueth FC nekkee champion en fait du Sénégal joxoon nañ ko 50 millions est-ce que AIBD bi Génération Foot nekkee champion du Sénégal jox nañ ko 50 millions est-ce que AIBD bi Jaraaf nekkee champion du monde te lii yëpp en fait yàggul 2020 2021 mais Teungueth FC champion du Sénégal est-ce que AIBD jox na ko 50 millions Génération Foot 2018 2019 est-ce que AIBD jox na ko 50 millions ASC Jaraaf 2017 2018 est-ce que
moo nekk champion du Sénégal est-ce que AIBD jox nañ ko 50 millions. Ce que je dénonce et que je vais continuer à dénoncer et ce que j'ai toujours dénoncé mooy Macky Sall dafa war a bàyyi di jël ses ministres et ses directeurs naan leen utiliser l'argent des ministères et des directions pour gagner vos bases politiques. Il faut arrêter ça parce que da ngeen di jaxase Sénégalais yi seen biir mooy indi ñenn ñi naan waaw kii de lu mu jël yóbbu ko Casamance kii lu mu jël yóbbu ko Kaffrine kii lu mu jël yóbbu ko Ziguinchor. Vous ne construisez pas une nation comme ça. Non, vous détruisez une nation. Man dañuma AIBD chaque année champion du Sénégal mu jox ko 50 millions. Mais au nom de quoi? Parce que yow yaa fa jaar yow yaa fa nekk momentanément njiit bi ngay jox 50 millions AIBD. Et quand on le dit ici ñu naan woy waa Wallu waa Yewwi Askan Wi dañuy saaga ay ministres ak ay directeurs. Mais non, ce sont les ministres et les directeurs voleurs qui insultent le peuple en volant les deniers publics, en pissant sur le peuple et en faisant croire au peuple qu'il pleut. C'est ça la vérité. Et ça, vous ne voulez pas le dire. Non, on n'est pas là pour vous humilier. Par contre, c'est vous qui êtes là pour nous humilier. Chaque fois, vous envoyez des nervis, élections en dehors des élections, et vous parlez d'humanisation de la politique. En donnant un mouton à Ousmane Sonko. Ousmane Sonko n'a pas besoin de votre mouton. La présidente Aïda Mbodj n'a pas besoin de votre mouton. Le président Khalifa Ababacar Sall n'a pas besoin d'un don de mouton de votre part. Vous voulez humaniser la politique? Vous arrêtez, vous cessez d'être un nervi de l'APR. Vous êtes une très mauvaise nouvelle. Votre nomination sur ce ministère est une très mauvaise nouvelle pour le Sénégal. Parce que c'est la promotion d'un nervi au service du président Macky Sall. Et ça, c'est inacceptable. Vous n'avez pas honte? Ousmane Sonko refuse de prendre votre mouton. Vous dites, oui, c'est un khawmalan contre l'humanisation de la politique. Mais bon sang, votre mouton, donnez-le aux millions de nécessiteux qu'il y a dans ce pays du fait des options antinationales, antidémocratiques, antipopulaires du président Macky Sall. Vous arrêtez de faire le cinéma et vous arrêtez de bastonner les gens. Parce que ce qui va se passer, mais c'est ce qui s'est passé à l'Assemblée nationale. Vous allez envoyer vos nervis bastonner des militants du PASTEF. Un jour, ils vont riposter, on va dire, voilà les violents. Depuis 2012, c'est comme ça. Mais c'est pour ça que oui, certaines dénonciations sont hypocrites. Parce que ce qui se passe à l'Assemblée nationale n'est pas déconnecté de ce qui se passe dehors. C'est ce qui se passe dehors depuis 2012, avec vos pratiques de violence sur les activistes, sur les mouvements citoyens, sur les opposants, sur les leaders politiques, qui a lieu ici. Et malheureusement, ça s'est traduit par les faits, par les incidents, par les événements que tout le monde déplore. Mais lan mooy ndey ji? Mais ici, c'est le Sénégal, ça ne vous appartient pas. Ça ne nous appartient pas, mais ça ne vous appartient pas. Pourquoi régulièrement, vous utilisez l'argent des Sénégalais pour payer des nervis? Pourquoi régulièrement vous utilisez l'argent des Sénégalais pour en fait mais consolider votre base politique? Ce sont des crimes économiques. FONGIP, scandale. AIBD, scandale. C'est pour ça que je dis oui, vous êtes une très mauvaise nouvelle à la tête de ce ministère. Et ce sont ces scandales-là que vous commettez, que vous avez commis par d'autres ministres, par d'autres directeurs, commis également par le parrain des détournements dans ce pays. Je veux citer son Excellence, Monsieur le Président de la République du Sénégal, Macky Sall, qui réduisent les ressources yi nga xam ne dafa waroon dem ci askanu Sénégal. C'est ça la vérité. Du loolu rek. Tey ministre de l'économie et des finances bu ñëwee dinañ waxtaan ci leneen li nga xam ne moo waral Sénégal ndóol bokk ci ñaar fukki réew ak benn yi gën a ndóol mais benn bi mooy sàccum xaalis bi man nag du ma ñaaw ba pare ñàkk fayda du ma xaar tubaab yi naan africains yi ils ont des dictateurs ñuy sàcc xaalis moo tax patati patata du ma ko xaar maa koy waxal sama bopp ñun ñoo war a bari suñu bopp ñun ñoo war a xeex suñu bopp pour arrêter la classe politique quelle qu'elle soit y compris si demain Ousmane Sonko devenait président ou si demain Khalifa Ababacar Sall devenait président, nous devons lutter contre les détournements. Dafa doy. Arrêtez de détourner l'argent du pays. Arrêtez de détourner. Bàyyi leen di sàcc xaalisu askan wi pour rek politique, pour consolider cette base politique. C'est ça la vérité. Et ça, si nous n'avons pas le courage de le faire, ce ne sont ni les Français qui vont venir le faire à notre place. Ce ne sont pas les Américains qui vont venir le faire
fait à notre place. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Humaniser la vie politique, c'est arrêter d'insulter les gens. C'est arrêter de bastonner les gens, tout simplement parce que, d'accord, beaucoup nous gis-gis ak yéen. C'est ça, humaniser la politique. Mais c'est pas toog fii di maye xar, d'accord, boo xam ne mais xaalis bi da ngeen ko détourner, je vous remercie. La parole